man toog naa benn part jamono yi ñuy ànd ak di xeexal régime bi fi nekkoon di xeex régime bi fi nekkoon jamonoy Pastef yi paa bi ne ma Bougane Gueye Dany am na gisante naak Macky Sall te ki ma la wax nii nitu diine la kilifa la ma gëm ko ndekete. C'était de la manipulation. mais ndekete c'était des mensonges. après man je me suis rendu compte ne ndekete ñii en réalité dañuy infiltrer nit ñi di yàq jaru nit ñi te duñu téye ci lu dëgër. te Bougane yow da ngay wax ak Macky Sall tu comprends c'est normal parce que chef d'entreprise nga yaa ngi Sénégal am na audience yoo xam ne da lay recevoir officiellement ñëpp xam ko nga assumer ni président daf la recevoir et puis en même temps patron de presse nga boo xam ne am nga position boo xam ne da nga war a wax ak président foofu nag laay yem c'est-à-dire foofu laay yem parce que man duma xam nga comme man ak yow dañuy wax nga nekk sama frère am na yoo xam ne du ma fa àgg mais en tout cas daal pour man yow sa positionnement politique war nga Bougane excuse boo nee da nga bëgg jot ci réew mi nga ne da ngay xaar ba 2024 pour exécuter ko sa bopp bëgguloo Sénégal sa bopp moo la tax a jóg ma ne xalaat ak xam-xam orientation yu mën a tax sénégalais yi ndaw ñi ñu mën a am liggéey moom président Macky Sall bu ma ko laajee ma jóg partager ko ak moom de gaieté de cœur aussi simple parce que sama problème mooy naka la ñu mun a def ba dimbali ndaw ñi ñu am xëy. Karim nee na nitu dëgg mais Karim moo dëggul boo bëggee dëgg Karim moo dëggul Karim moo jubul li muy casse intérêt ñu Karim moomuñu Karim suñu papa au contraire man bokk naa si papaam yi bokk du suñu papa du suñu yaay jurunu mais Karim du avocat du magistrat du gendarme mais ku dem bay téye ministre naan day pàccal forox loolu waxu reewande waxu lan la ko yow dañ la yónnee wala dañ la fay ñun xam nañu Sénégal ni muy doxee ñun xam nañu activité yi ni muy doxee xam nañu policiers yi ni demee dañuy fay ay nit ñu leen di saagaal ndeyu jàmbur parce que xam nañu xool jeel yàggul dañuy tëdd ay 2 mois 3 mois ñu kii la nga génnaat la cadre Abdou Nguer a ngi nii jóge fee rek commencé yor laam nem ratatatatat Abdou Nguer naan Abdou Nguer yaa yëngal gëdëm ay mu naan nii gis nga nit ki muus kenn du ko jay ba muy tëb di mbëkke ndax amul béjjén te nguuru Macky Sall ñu waxante dëgg ñun ñeme woon sax nekk ci internet di wax yenn affaires yi te nguuru Macky Sall ak nguuru Diomaye ah rarement am na Diomaye dafa falu 1 2 3 Assura moo ko njëkk a saaga Assura handicapé boobu la fañ boobu noonu ba tey bàyyi téye drapeau rek nga mën moom téye drapeau rek la mën wante ko waxoon ni muy waxee di nga xam ne kii wante ku bon xol la. su ma déggee Ousmane Sonko des fois muy wax les hommes du système wala mu xas les politiques damay bëgg mu xaw a gën a wàccaat tuuti parce que man par exemple ak samay morom ñu ne Ousmane Sonko ñoo bokk génération en 2011 Ousmane Sonko dafa nekk bureau climatisé nekk inspecteur impôt et domaine toog fa di traité ay courrier am di liggéey man ma nekk ci bureau di traité samay dossier di liggéey à la foire sorewuñ dara quand le Sénégal l'appel de la patrie a sonné quand il a fallu défendre la constitution du Sénégal moi j'étais dehors pour défendre le Sénégal ak samay morom pourtant Ousmane Sonko était dans son bureau toog parce que li ko interpellé tey interpellé wu ko woon démb dañ ni nag le mérite appartient à celui qui démarre même si le suivant fait mieux donc Sonko ñun suñu ay génération bu ñu fekkee sur le terrain ñu war a àndandoo liggéey pour le Sénégal bu fekkee on a démarré avant que lui il ne soit interpellé par li ko interpellé tey pour mu défendre le Sénégal il n'a qu'à respecter passé boobu ñu am et puis mu salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo ba pare abonné leen di like di partage vidéo bi seetaan ngeen Abdou Karim Gueye seetaan ngeen ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga déglu ngeen 10 000 problème sama gars yi Abdou Karim moom comme ni ko 10 000 problème waxee rek Abdou Karim xol bee bon quoi déglu naa tamit Sanjoogu di ko wax Sanjoogu nee na Sénégal jaxasoo rek nit ñi di génn di manifester guddeeg bëccëg loolu kese mooy arrangé Abdou Karim Gueye ndax moom mu am lu mu def quoi ndax moom mu am liggéey. Sénégal bu doxee jaar ci yoon coow bañ am manifestation bañ am dara benn yëngu-yëngu bañ am Abdou Karim Gueye pauvre lay doon du am dara ndax deful dara moom ci yëngu-yëngu Sénégal ci loolu lay amee dara quoi nee na benn mag bu bokk Pastef moo ko wax ne
Bougane Gueye Dany gisante naa Macky Sall Abdou Karim Gueye nee na ndekete yow loolu du dëgg quoi ay fen la. Abdou Karim Gueye nee na loolu du dëgg quoi ay fen la te Bougane wax na ko Bougane moo ngi nii nee na gisante naa Macky Sall Cheikh Yérim Seck wax na ko Bougane Gueye weddiwu ko kon kan mooy fen léegi kan mooy fen diggante Cheikh Yérim Seck ak Bougane Gueye Dany ak ki nga xam ne moo waxoon Abdou Karim Gueye ne Bougane Gueye gisante naa Macky Sall kan mooy fen quoi Abdou Karim sax xol bu bon bi nga war a naan grâce quoi mu seddu tuuti looy wax Abdou Karim lan moo fi jar xuloo beeg ngaayoo instant bii nii réew mi toll nii problème amul xuloo amul xeex amul ñëpp a ngi si jàmm nit ñi di wut ñi nga xam ne ñoo xuloo woon ñu bëgg leen a jubale yow nga ne loolu du fi amee quoi jàmm zéro foo génnee dal ci kaw gouvernement bi Abdou Karim gëm naa ne yow sa xol bi dina yàgg a daggu quoi ci nga war a génn nga nekk nit Abdou Karim genre Abdou Karim Gueye nitu dëgg la woon man dama jàppoon ne Abdou Karim Gueye nitu dëgg la woon man loolu laa jàppoon quoi mais bi ma demee bu gis vrai visage Abdou Karim Gueye laa xam ne kii ndekke fenkat la quoi du benn nitu dëgg li muy woote nii li muy wootee doonu ko Abdou Karim Gueye li muy jéem a woote nii doonu ko quoi moom naafeq la naafeq nag moo gën a bon ci lu yàlla saak mën nga toog ak moom nii doo xam mais naafeq bul seeg ak moom dara naafeq bu bon mooy Abdou Karim Gueye nekkal nit nga bàyyi sa yëfu dof-dof lu bii ngay def nii fekkee li nga bëgg moom du am fekkee da nga bëgg Sénégal tàkk gars yi di génn di manifester suba ngoon pour yow sa xol mën a sedd loolu du fi am de bu yeboo nag nga dem noppalu jugu wala nga dem ci beneen réew nga fexe dallu foofu noonu mais fii moom jàmm rek moo fiy dox 10 000 problème wax na ko. Badara Gadiaga nag maa ngi soog a comprendre lan moo tax mu mere Ousmane Sonko def ko doon jéem a diir mbagg quoi boo leen dégloo vidéo bi dégg bu baax baax li nga xam ne loolu la wax. da doon jéem a diir mbagg Ousmane Sonko roccee ko dem bu yàgg bàyyi ko foofu mu toog loolu nag moo ko mer loolu quoi naan maak Ousmane Sonko ay même génération lañ ay morom lañ di doon toog bureau bu toog bureau ma toog sama bureau sorewuñ di wax daal ndeke loolu moo bon xolam fu mu toog instant bii nii xol bi di bon quoi muy saaga di wax di sos di manipuler di wax loo am ne amul di wax loo xam ne amul. Badara Gadiaga yow nekkal nit yow tamit yéen xaw ma kañ ngeen di nekk ay nit rek quoi yéen daal moom buggoo leen jàmm ci réew mi quoi buggoo leen jàmm quoi yéen na Sénégal jaxasoo na Sénégal taak na Sénégal yàqu loolu mooy seen intérêt yéen waxkat yi mais yàlla baax na yàlla gëmul nelawul xam nañu baax ñi xam nañu bon ñi noonu la fa demee gars yi bëggee naa leen bu baax a baax. abonné leen di like di partager seen bi ne gëj naa ci dugal vidéo mais commencé waat naa ko ma bëgg képp koo xam ne daal seetaan nga vidéo tey bi fekkee abonné ko abonneel nga like nga partager nga xaar ñu ci yeneeni vidéo bu fekkee ne yàgg nga ci seen bi nag yaa moom seen bi yaa ma gën a xam emel rek nga partager Sénégal jëm si kanam jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo bëggee naa leen bu baax a baax